ma dox maay ah asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan chaque jeudi fi nga xamante ne mooy ci Jama TV émission li ci ngéwél gi ma leen koy fàttaliwaat nag saa su ne naan leen émission li ci ngéwél gi nag saa yu leen ko déggee rek seen xel day daal dem ci njolle ak mbaax daal di ñëw ci Baara Mbay tubaar fakal la ndax nag laaw la cat dañuy sàjj bongo yi sàjj tama yi sàjj sabar yi fecckat bi dafay toog waykat bi dafay toog taasukat bi dafay toog tubaar fakal la képp koo xam ne rek mu ngi yëngu ci aar rek dafay toog laaw la cat maa ngi nuyu nag tubaar fakal la suñu mbokku jigéen yi nga xamante ne ñu nga fële ca campénal mu leen di ñaanal ci barke Cheikhul Abdoul Karim yàlla nañ fa yàlla génn ci jàmm ci barke yonent bi wante it may nuyu sama càmmiñ ñi nga xamante ne ñu nga fële ñoom tamit yàlla na leen yàlla génn ci jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam képp ku def ak ku deful wante tamit may dem ba ci hôpitaux yi ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd feebar yàlla na leen yàlla saafara ñi nga xamante ne ñoo ngi ci biir kër yi yàlla na leen yàlla saafara ci barkeb Cheikhul Abdoul Karim mooy nuyu kilifa diine yëpp macha allah fa taarkalla li ma leen waxoon rek saa su ne leen émission li ci ngéwél gi tey nag kan laa invité jarul ma koy présenté kan laa invité jarul ma naan leen kii la naan ji fii jaafaa jëf waaye nag taarkalla su ma invité Issa dama ndigg àdduna bi xam ko xale bi nga xamante ne bi muy fekk 7 ans la am mën sa métier kenn mësulaa dégg ci dara maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar waaw Bandi maa ngi lay delloo ziar di la jox sa wàccuwaay di bëggee kilifa diine yi di sant waa réew mi bu baax macha allah di jaale sama xarit boobu muy xujja ndeysaan papaam génn àdduna démb yal na ko yàlla waaw ma waroon dem ci rob ba dëgg la tey émission bee tax ndeysaan waaw du nuyu samay waajur di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak sa maam bi nga xamante ne dama ko tippoo ndeysaan waaw di ñaanal tata ami yàlla xare ko àjjana Allahumma amiin, ak mbay mbuub sama xarit boobu noonu nga xam ne dama ma tuddee doom yàlla xare leen àjjana Macha Allah. waaw di nuyu ñëpp di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo wérul yàlla may leen wér gu yaram amiin waay di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci buum ndeysaan ñu téye leen Amiin yàlla waay. bàyyi leen ñu libéré leen amiin di amiin jaay waay, Seydina amiin waay, Muhammad amiin waay sallallahu taala alayhi wa sallam Issa ma invité la fii ci Jama TV comme li ma wax léegi sax waxaat lu bari wax ju jeexagul la ndax foo tudd nga mer noo dëkk nga mer waaye mer mu bari ñàkk la waaye ku am beeg te pataas dama ndaqal pompiteer kun ci yóbbu tribunal bi sa avocat baaxee doo fay nga nekk fecckat àdduna xam la ñëpp di la seetaan ay Issa da nga judd def aar wala da nga jàng aar wala aar dafa bokk ci sa deret doomu géwél nga wala Issa dafa ñëw rek sentir aar ci yaramam ne dama koy def waaw non du ma doomu géwél nag waaye yàgg naa fréquenté ay géwél dëgg la te ku ne xamante ne aar bi donnu ma ko waaw mais sama yaay daan na fecc indo dëgg la loolu bi may nekk xale la Fecc nekk tout indo, tànk waaw. daan leen seetaan ndeysaan, su ma leen seetaanee ba pare bu ñu paree damay pratiquer di jéem a def li ñu doon def macha allah après ku nekk xam na équipe bokk jom da doon def ay fuural waaw yaa ngi dégg ngay joxe 100 francs di concours ay lisa ak yooyu noonu su Kii Moussa concours Diallo. waaw su ma concouree gars yi yóbbu jël ma Ndeysaan. seen si lañ commencé di def noonu di fecc ci kermesse yeeg yooyu noonu ba yàlla nattoo ñu nag ñu xam ne lii nii war na mën a doon dara ñu Ndeysaan. commencé nag doon ko def dara ok commencé di répéter di jaar ci salle yi macha allah waaw. Issa dafa am groupe wala Issa ak boppam waaw Issa dafa am groupe am naa ñaari groupe am naa groupe Géejawaay ak groupe bi nga xamante ne moo nekk Tubaab Jalaaw waaw ak formation yi nga xamante ne moom laay def ak yooyu macha noonu allah waaw léegi groupe boobu yow yaa leen di jàngal wala da nga ñëw bokk ci groupe bi wala groupe boo xamante ne leer na la ne ñi danse bi ñuy def Issa moo leen koy jàngal waaw groupe boobu noonu man maa leen di jàngal am na ñoo xam ne jàngal naa leen tey sax ñu ngi bitim réew macha allah ñu ngi fay tedd di jëriñ li nga xamante ne moom lañ fay am seen waajur yi macha allah waaw am na ñoo xamante ne tamit dama leen di jàngal jàng boo xam ne en sourdine la ndax ay jigéen lañ tamit Dëgg la. te dañuy bëgg di fecc mais dañ may woo huis clos ma jàngal leen Nga après jàngal. ñoom ñu dem ok waaw ñooñu maanaam bokk ñu micro salle bi mooy maanaam yow ak ñoom foofu kese. man ak ñoom kese nga jàngal leen waaw. mu mën après Après ñu ñu dem, waaw. léegi yow boo leen jàngalee ba pare da ngay joxe diplôme wala da nga leen di bàyyi ñu dem parce que fi mu nekk nii gars yi da nga leen di jàngal ba ñu mën Waaw. mais bu ñu mënee seen métier rek après dañ lay fàtte duñ mës a toog fàttaliku ne Issa mi kan moo jaaroon ak man fii wala moo jaaroon ak man fee dañ lay fay wala da nga koy def ci gratuitement waaw am na ñoo xam ne dañ may fay am na ñoo xam ne ci salle bi lañ nekk duñ ma fay ok ndax jaaruñu formation te formation bi ma jaar la ma fa jàng dama leen koy jébbal jàngal leen ko dëgg la waaw ndax fi mu nekk nii aar boo fa nekkee dafa nekk xale yi jàngatuñu dëgg la ndax tey jii musiciens yi ak waykat yi dañooy soxla fecckat yu jigéen yi ba nga xamante ne waaw tey jii ñoom duñ nangu jàng xam-xam bi xaalis bi la ñuy xool la ñuy Dëgg la. teg ndax aar boo ci nekkee
soo ñëwee rek réussir yor xaalis rek jàngoo aar ndax affaire aar alalu jinne la mën nga see jàngal tey nit mu réussir dëgg la naan pourtant kii moo ma jàngal moo ma jàngal. waaw mais boo gëmul sa bopp dëgg da ngay bàyyi dëgg la bu la njaboot gi wëree tamit dëgg da ngay bàyyi da nga naan ndax lii aar kat dafa fiir. voilà lii kat fayuma mbala defuma dara mais ne ci diiraa nga koy gëm xam ne yàlla kenn la dina ñëw ba dimbali la macha allah voilà ndax tey jii nit bu la yàlla nattoo dara da ngay xam ne lii la ma nattoo ndeysaan. nga jéem ko sàmm jéem ko téye bu baax waaw équipe bi nga yore tubaab jalaaw dafa am ay tubaab wala ñi nga xamante ne ay sénégalais lañ rek parce que payen saa yi tamit nga romb Issa ci TikTok bi mu nekk di jàngal ñoo xamante ne bu la leer da nga naan ñii est-ce que Issa moo leen jàngal. waaw équipe bi ma yor tubaab jalaaw tey jii sama mag bi nga xamante ne moom mooy sama grand frère moom moo nekk tubaab jalaaw yéene ma nag mu nekk nit ku baax koo xam ne dafa yéene rakkam macha allah rakkam yëpp la yéene ndeysaan. moom dafa ma yéene tey ji bu nekkoon bu doon sagom moom pauvre lay doon man ma doon milliardaire ndeysaan. xam nga mag boobu daf fort ci yow moom moo may indi tubaab jalaa di ma forcer pour ma ñëw bi ma ndeysaan. ñëwee xamante fa ak ay tubaab di leen jàngal ba tubaab yooyu dem ay bitim réew bu ñu demee bitim réew di yabal seeni morom ñuy ñëw pour ñu may jàngal am na tamit ñoo xam ne ñu ngi ci biir tubaab jalaa ay xale lañ ak ay mag dama leen di jàngal tamit waaw ndax affaire bi doo ko moom rek nga resté ko sa bopp il faut nga partager ko ndax alalu jinne la tey mën nga jékki-jékki rek damm kooku nga sauvé woon moom tey jël lay sauvé dëgg la voilà moo tax il faut que partager Issa nga nekk ci loo xamante ne dafa doy waar muy aar parce que kenn déggu la ci réseaux sociaux yi kenn déggu ci Issa ci lenn am na ñoo xamante ne sax tey dañ naan kan moom mooy Issa te Issa bi mu ne amee 7 ans lay toj fi mu dëkk Issa bi mu amee 7 ans la ko international xam ci fàttilan ci sa mën a fecc ci sa service ci sa bëgg sa bopp ci sa jàngal ay mag yoo xamante ne tey ñu ngi lekk lu ne ci aar te ci say loxo lañ jaar bañantoo fuyantoo kenn déggu la ci dara pourquoi sa morom yi nekk ci réseaux sociaux yi lu tax nekkoo ci waaw xam nga ñun tey jii bi ñuy def aar boobu xamuñu woon dañ doon talax yi di dem mais bi ñu demee ba nga gis nañ ay référence ñoo xamante ay mag lañ waaw ñu jël seen symbole yi nga xamante ne moom lañ yor pour def ko suñu bopp ndax foog naa ne ay buzz ay def pour affaire pour ñu xam la yooyu bokkul ci aar dëgg la ndax aar foog naa ne boo ko defee da nga war a nekk bon exemple dëgg la ndax man tey jii am na kër yoo xamante ne su ma jéewee foofu ba génn kër yooyu noonu xale yu ndaw yi dañ naan man maay Issa kii naan man maay Issa mais imagine xale boobu wax noonu tey ji man maay Issa di ma toppandoo tey su ma jëlee sama nopp bi bënn ko xale boobu noonu du keree jël noppam bënn ko tey ji bu ma amee neneen noo xamante ne noonu laay taxawee xale boobu day taxawee noonu ku ci mel ni Youssou Ndour tey ji suñu référence monument la fii si Sénégal tey ji am na yenn yoo xam ne doo ko ci dégg mës nga koo dégg si réseaux sociaux mu taxaw di wax ñun ñooñu ñooy suñu royukaay ñooñu la ñuy jël teg leen ndax ay monument lañ duñ ñu dégg ci dara tamit duñu def avancé nit ki duñu jël benn méthode boo xam ne dañ koy yàq nit pour xew ndax boo xewee da ngay xewi da ngay jéem ne fi jéem a liggéey sa bopp man mës naa dugg ci benn groupe boo xamante ne groupe bi dafa amoon problème mu benn fecckat bu am problème mooy suñu xarit bi génn àdduna muy Aziz Dabala yàlla na ko yàlla yërëm taxaare di leen jéem a teg foo xamante ne pour ñu xam li ñuy waxtaan mais dañ ma jékki-jékki ne ma yow kenn xamuloo Babacar Lo ba muy nekk fii nii ñuy tourné Boubacar Thiam ak Baba Diallo bi nga xam ne ba léegi ay at la ma tourné ko mu ngi daw ba léegi tey jii am na méthode yoo moo woyoon Njaay Joolaa bi waaw moo way Njaay Joolaa bi xam nga loolu bi ma koy tourné boobu comprendre ma xale laa xam nga loolu noonu nit bu taxawee ne la xaw ma la kon kooku nekk koo xam ne xam na aar ñoom xam nga kan lañ xam ki nga xam ne day def buzz ki nga xamante ne day def lu vulgaire ku nga xamante ne day tooñ mbala muy tàppaas mbala muy saaga te ñun niveau boobu nekkuñu fa Adja sama jeeg bi maa ngi koy nuyu borom an lantan tarkalla maa ngi lay seen sama waa ji baax gën riis séeri Xaadim Gueye séeri Bamba yaayu sëñ Xaadim yaayu Mariama Fari Fay tubaar fa kàlla bu ma la séenee dama lay daal di nuyu jeeg bu gën bu riis bi ki ma bëgg ki ma mën a teral ki nga xamante ne ko dul bandi géwél toppoo ko dul bandi géwél ñoroo ko jeeg bi gën Issa fi nga nekkoon am na solo waaw muy loo xamante ne tey jii ñun bu ñu jëlee si ñoon ay Papa Thione Seck yaa ngi dégg ñun suñu kilifa yooyu noonu ñoon kenn mosu leen dégg si affaire yoo xam ne dañuy yàq ku ci mel ni Alsane Mbaye le griot des VIP bëgg ma jabaram bëgg ma ñooñu kenn mosu leen dégg ci affaire yooyu noonu dafa mel ni damay gis guddeem yi dama la ciy gis ay Sorano ay affaire yooyu ma koy fecc waaw te xale fecckat yi bari nañ lool waaye duma gis ñoom ñuy fecc mais yow fu mu nekk dama dafay gis waaw moom yàlla moo ma booleeg moom ak tamit nobilité bi nga yam
ak li nga xam ne yow yaay kan parce que démb dafa am sama benn papa bu may waxtaanal sama nijaay sama xarit maa ngi koy nuyu sooy bu mbaay sama waajooju nga xam ne tarkaala dafa maa bëgg ba gëmeew ma séeréer maam say tarkaala ñuy waxtaan mu ne ma mbaa xam nga ni géwél ma ne ko waa mu ne ma buy dem ci tuur sax bu mu xeeb boppam na def loo xam ne borom tuur bi sax defu ko buy dem ci xew na def loo xam ne ki ko woo sax defu ko buy dem ci milieu na def loo xamante ne sax ki nga xamante ne moom lay fekk ci milieu ba defu ko parce que ku ci nekk yaay jaay sa bopp am na waaw loolu la ma sama papa jooju wax ma koy nuyu taalibe sëñ Fallou ba nga xam ne ku dul sëñ Fallou doy loowu la bëgg sëñ Fallou sopp sëriñ Fallou ko bañ ko ba jël daayira sëñ Fallou def ko biir këram maa ngi lay nuyu mbaay di la béggee di la ziar di la wax ne la yow fii laa la def sama nijaay bi Issa tarkalla nga nekk ci aar boo xamante ne nii dafa doy waar parce que benn ñi lay seetaan ñaar ñi lay bëgg te bu la fukk ba bëggee xamal ne fukk ñu ngi gor sa ay tànk nga nekk ci Issa lan moo la gën a marqué ci sa aar loo xamante ne marqué na la lool ci sa aar ci sa famille ci loo xamante ne dund nga ko ba yëg ko waaw man moom sama aar foog naa ne li ma marqué lépp su ma ko doon tudd fii laay fanaan dëgg la li ma gën a marqué mooy que ne ki nga xamante ne maak moom ñoo foo doon bokk benn néeg bi ñu doon fanaan di jël suñu yére di ko def ci ay cin di ànd di liggéey ba mu am taawam tuddee ma ko tey ma toog un bon jour rek ñu ne ma dem na kooku loolu moo ma gën a marqué leneen li si des yëpp dama ko écho ndax tey jii lépp loo xamante ne bëri na rek doo mën a tàllal lépp mais li nga xam ne point bi nga xamante ne du ma ko mës a fàtte muy point boobu noonu ndax dafa nekkoon sama wéetuwaay ba pare dañu déggoo woon ba nga xamante ne tey jii su ma ko xoolee rek day xam moom fi ñu war a dem dañu suude woon parensa dañuy xeex sax bu ma toog sama biir kër mer day jékki-jékki rek taal motom taxaw gaare na ma ñëwal ñu dem du ma si teg baat damay ñëw taxaw nekk ci ginnaaw mu manqué ma nag ndax bi mu demee laa xam ne manqué na ma lu bëri waaw comme que yàlla moom mooy boole yàlla mooy tàggale di ko ñaana moom fu mu tëdd mbay mbub yàlla na ko yàlla xare àjjana waaw moo tudd mbay mbub waaw fii la dëkkoon ba pare doon nekk Gambie doon way waaw ay ñoom Zo ak El Hadj ñoom ñëpp ci groupe bi lañu woon waaw ak El Hadj waaw Zo bu njool waaw léegi nag fi mu nekk nii yow ñoom Zo ku nekk da nga ber sa daara non non ñu ngi ànd ba léegi ndax ànd boobu noonu mënatul tàggale ko ndax ànd boobu noonu lu yàlla samp la donte Zo day nekk ci leneen sax man ma nekk ci leneen mais ànd boobu day continuer ba pare ndax ilaa yow mi diin la waaw Issa lan moo la gën a neex ci sa life loo xamante ne danga naan lii moo ma gën a neex waaw li ma gën a neex sama life mooy que ne bi ma liggéeyee ba nga xamante ne fay nañ ma ci aar som boo xamante ne téye naa ko sama loxo ma ñëw jàkkaarloog sama waajur bu jigéen tasaare ko na ko jëlal loo bëgg ndax man sama yaay laa am sama yaay tey jii su doon sama sago moom ci milliardaires yi lay doon mais yàlla moom mooy dogal loolu moo ma gën a neex ci sama àdduna di gërëm tamit suma papa bu baax ndax tamit moom moo ci jàpp waa sama papa mu ngi fi waaw ñoom bi nga commencé nekk ci aar terew ñu la ko comme li nga nekkee Haalpulaar nekkoo doomu buuru géwél te doomu buuru géwél yi sax macha allah fatt lañ buñ taxawee Sif Baara Mbay Issa taxaw Sif Baara Mbay Issa la ñuy seetaan waaw ñoom après mu jëw ñu la woon a Issa bàyyil aar bi bëgguñu nga nekk ci aar li ngay def nii nangam sangam mosuñu ci am ak yow benn problème waa xam nga tey jii nit bu la bëggee man nekkuma ak sama yaay sam maam laa nekkal sam maam laa doon fanaanal mu yéene ma nag doon ma yóbbu may jànge école mais bi ma demee ba aar ba bàyyee woo classe géwél yi fa laa bàyyee xam nga tey jii classe géwél yi fa nga bàyyee fa laa bàyyee ndax tey jii xam nga maam moom dafa bëgg sët bi ma commencé di liggéey mu xam ne kii kat daa bëgg liggéey mu bàyyi ma may ci laa dem ba ci yàgg indi aar bi mu xam ne kii daa bëgg aar bi mu bàyyi ma ak moom tey jii suñu kër boo fa duggee da nga naan kii Issa dëkkul fii ndax ñoom Moustarchidine wala Moustarchidaty la sama rakk bu jigéen wayu arab lay way yaa ngi dégg mais nit bu ñu amee ci yow cofeel nga am loo leen wan dañ lay accompagner sax ci li ngay def man sama waa kër dañ may accompagner tey jii bu ñu ma gisee may def dara dañ may ñëw di ma accompagner am na événement boo xam ne dama koy def di jàppale daara yi di leen toppatoo chaque événement boobu ñoom ñooy simmeeku ñoom ñëpp ku ne jóge sa kër ñëw ci kër gu mag bi sama kër maam jàppale ma ci kon ñooñu am na foo xamante ne teg nañ la fa kon duñ ma mën a bàyyil xel naan ma bàyyil lii mbala bàyyil laa waaw
man maay xam fi may teg sama tànk rek. lan moo indi Issa damm ndigg bi. waaw Issa damm ndigg bi lu ko indi loolu dafa am benn fecc boo xam ne dama koy fecc nii. ci ndigg laa koy feccee. ndeysaan benn jour ma ñëw di ko fecc public bi yëpp yuuxu. ndeysaan bi ñuy jógee di ñibbisi ñuy waxtaane waxu fecc bi naan ma Issa yow lii foo ko def géew ba kenn dootul duggati. ndeysaan léegi suñ toogee noonu di naan ataaya am na benn animateur bu mag boo xam ne Seydou Gadio la tudd. mu ngi dëgg biir Baxdaad. macha allah Seydou Gadio waaw animateur bu mag léegi Seydou Gadio moomu noonu. moo ne pourtant yéen seen groupe bi mën ngeen ko tuddee kii fekk moom ñoon groupe taaw lañ tuddoon. groupe taaw waaw. kon groupe taaw ak groupe caat du benn. du benn. ok waaw ndax groupe caat Ahmed Samb la woon. ak Gilles ak Mbaye. waaw léegi groupe taaw man la woon. El Hadj Mbaye Mboub Zo. léegi bi ñu ñëwee ba toog ci Seydou Gadio mu gis ni may def sama digg bi mu ne ma léegi xam nga ñaari groupe yooyu dañoo méngoo woon te ñun ñoo bokkoon fépp fu ñu nekkoon. léegi nag Seydou Gadio ne pourtant yéen seen groupe mën ngeen ko tuddee groupe damm ndigg. damm ndigg boobu nag di law ndax tey ji boo ne groupe damm ndigg su ma ñëwee Zo day jël micro bi ne xaaral ma woon leen moom lan mooy damm ndigg. ma armé commencé dóor ñit ñi commencé yuuxu si la yàlla demee ba teg ci loxo dëkk bi yëpp di wax damm ndigg. waaw mais tamit groupe bi ni mu tolloon kenn waxatul ne maanaam li ma ñooñu Issa rek ngay dégg Issa damm ndigg rek. waaw loolu yàlla moo koy def. xam nga man presque man maa formé groupe bi. sama yaay moo doon way hélas doon liggéey Birke ma ñëw dajanteeg moom foofu noonu ci biir programme bi. mu ne ma damaa bëgg a fecc. ma ne comme que man boo bëggee aar dama lay bëgg ma jël ko bokk ak moom benn néeg. dëgg la si la jékki-jékkee après si lañ demee ASECNA xamanteeg Mbay indi Mbay. Mbay ñëw après moom Zo si la hélas demee xamanteeg Zo indi Zo. yaa ngi dégg. mais ànd boo gis rek yàlla da ciy tànn kenn du question ne man maa leen dàqali man maa leen dàq laa mais yàlla mooy tànn benn tur ne kii turam moom lañ ciy dégg. waaw ndax boobu man maa ci gënoon tuuti ñoom ñoo ma gënoon. kii voilà te xam nga sénégalais dafa bëgg sotal ku tuuti. dëgg la macha allah waaw ñoom bu ñu duggee man su ma duggee rek après affaire yi day am doole. waaw loolu la. Issa damm ndigg boobu dem di law tey ba nekk international parce que ñoom Zo ñi nga àndaloon ñoom ñëpp tamit daal di la koy nangul. bàyyi la ak Issa bi nga taxaw daal di diriger. def lu la neex tamit ci ñoom tamit seen ngor ak seen fulla ak seen fayda ñu topp ci sa ginnaaw. waaw ñoom it xam nga dañoo xam ne nit bu ñuy dem. kii ñu xam ne kii ñu tànn mu nekk tête de liste daf ñuy dooleel. ñoom it dañ koy dooleel moo tax ñoom ñu yegg fii nii tey ji lu ñu am ci aar rek loolu moo leen fi yeggaloo ndax tey ji kenn mënoon leen bañ a xam ndax nit def na fi aar 30 ans te kenn xamu ko te ñoom ñëpp a leen xam tey Zo bu nekkee boo ko fekkee fi mu nekk ñëpp ko xam te ñëpp ko jox bopp hélas boo ko demee fekk ko Mbuur ñëpp ko jox bopp mbay mi mu doon dund tey ji boo demee Gambia ñëpp ko joxoon bopp kon tey ji formation boobu jaar na yoon ba nga xamante ne tey jii ñun ñëpp tàggat nañ ci ñu bopp ku nekk boo demee fenn rek da nga fay toj waaw maanaam fii nga xamante ne moom Issa fi la nekk te Issa chaque jour may gis Issa di wat yu rafet Issa di def tooj Issa macha allah silvisé Issa doo ko gis benn yoon mu dewu su ma ñëwee gis alpha ngay nekk mu lay wat sama waajooju nga xamante ne taarkaal baax gën riis bëgg ay nawlem te àndu nawle lay ànd ak nit barke dem rek maa ngi ko room mu naan ma bandi kaay ma defaral la sa bopp baax gën ku ñëw place am mu soutenir la jàpp la di dimbali nag artistes yu ndaw yi maa ngi koy nuyu di ko bégee di ko ziar bu baax a baax Alpha waaw Alpha moom yàlla moo booleeg moom ndax bi may xamanteeg moom boobaa foog naa ne taawam sax judduwul ndax boobu moom kese nekkoon marché bees mën li muy def nag te nit bu la yàlla booleeg doomu aadama da ngay jàpp sa nit macha allah ndax nit doo kenn du ko lekk kenn du ko naan mais ci li muy liggéey nga ñëw dooleel ko rek jàpp nga ko moo tax tey ji su ma demee bay watu feneen mieux vaut may bàyyi ba ñëw ci Alpha doo ko watu te moom bu ma watee elie mu fayeku ma loo xam ne da koy fayeku ñeneen mais du ma ko fayeku pare sax dama ma koy may waaw ba pare boole ci di ma conseil di ma appuyer di ma tiitaroo ci liggéey bi may liggéey parce que man mii bu ma demee place am danaan ma bandi ñëwal toog ma wat la waaw dafa may wat gratuitement defaral ma sama bopp ba mu nice bàyyi ma dem kon ñu ngi koy nuyu di ko ziare di ko sant di ko bégee Issa nga nekk foo xamante ne mooy sànq li ma la doon wax rek parce que aar dafa garaaw aar dafa doy waar te macha allah fàtti la ñëpp nga sekkal jàmm ñëpp nga xaritool ñëpp nga def nawle ndax àndu nawle dafa baax ñëpp say nawle lañ waaw
mooy li ma la wax rek wax naa la ko sànq. dañoo gis suñu mag ñu baax ñooñu ku ci mel ne Alassane Mbaye xam nga tey jii réew mépp ñëpp a ko jox bopp. te am na ñoo xam ne dañuy teg ne sax par xaalis moo tax nga jox ko bopp. dëgg la fekk du xaalis. ndax nit ki am na lu muy jëf nga koy gis. yow ci boppam dalay jàngal àdduna. yow si boppam dalay jàngal àdduna. ndax nit koo xamante ne barki démb nga ko xam. mu nangu jël satisfaire la ci loo xamante ne tey jii ku la xamoon 30 ans moo la ko waroon satisfaire kooku. dalay wan ay misaal yoo xam ne moom nga war a def moo tax tey bu amee bis ñun dañ ciy sonn ba pare jabaram nekkul koo xamante ne damay puukare naan nii laa mel chaque jour boo ko déggee buy wax day mel ni xale buy wax ndax voilà voix am doo ko dégg mu débordé doo ko dégg mu nekk ci lu ñàkk fayda mu nekk jigéen joo xamante ne dafa jàppale jëkkëram ba pare ibbi ñëpp ba pare bëgg suñu yaay joojo tey ji bu toogee ak moom da ngay teg ne yaayam la toogal tey sûrement yaayam la toogal mais tey ji mënoon na def fu xale yi li ñuy def tey taxaw fii sinap wane man sama jëkkër am na alal ak lii mais oyof wàccee boppam kon ñun suñu gisee artistes yu mel noonu nga xam ne ñoom ci point yu mag yi lañ nekkoon tey ji il faut que ñu siy sàcc par benn di xool ñoom ni ñuy doxalee di ko defee moo tax tey bu amee bis damay bàyyi lépp lu ma jàppoon damay def mais bu may def sax moom du yëg ne damay def damay dem commencer di répéter commencer di def vidéo commencer di def émission théâtre di ko def pour lépp mu am doole ndax nit bu lay jàppalee doo ko ñëw wan ne ko maa ngi def lii pour yow il faut nga jaar ci suuf di ko def di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram waaw ndax nit moom boo nee aar nga lépp nga war a jàng te man damaa jàng lépp ndax ku dem école des arts Germaine Acogny il faut nga jàng lépp ndax théâtre ak danse ñoo bokk te yooyu yëpp def nga ko waaw te yooyu yëpp da nga koy def jàng ko ba pare boo ko jàngee boo demee ba haut niveau tey ji fu ñu la fëgg rek da ngay mën a yeewu macha allah Issa macha allah bi ñuy ñëw sànq ngay remercier sa benn frère ak sa benn koo xamante ne nii mën naa ni moom moo yore ASC Baye Laye bëri nga xamante ne su ma waxee nga ne ma nit ku baax nit ku gën ku la bëgg waaw te li ma la wax léegi rek benn bu la bëgg jar na nga daw ba dee ngir fukk yu la bañ tubaar fekkal la xam naa nag loolu dina nekk cas parce que bokk jom ak wàq naan la te man ñaari équipe yëpp laay faral mais instant yi nag bokk ju ak instant yi nag moo xamal leen gars yi Baye Laye laa de na leer Baye Laye laa Issa sax Baye Laye la ñu ñaañum ay Baye Laye laaj waaw ku ne xamante ne ñoom Pape Thiam dañuy xaar ñoom Sadial dañuy xaar anamu ñoom kan ñoom Gibson Tafa Ndiaye ñoom ñëpp dañuy xaar léegi bandigeel Baye Laye la far équipe Baye Laye rek Issa waaye ku ne xamante ne ku ko def ku ko wax la bëgg te ku ne xamante ne lii mayo Baye Laye la waa Baye Laye ñoo ma ko joxoon pour ma sol ko mais tamit Ibou Cissé dafa jaar fi borom Colobane waaw waa Baye Laye yéen a jox Issa mayo bi waa Baye Laye yéen a ko jox waaw gars yi waaw ku ne xamante ne Mor Seye dafa nekk ci équipe Baye Laye bi nekk seen président jàppale leen xoolul dara tey xale yi lu ñu wax moom la wax kon tey jii ñun artiste di ñi nga xamante ne tey jii dañoo am voix ci réew mi il faut que ñu wane ñooñu mu baax ba pare oyof yaa ngi dégg bëgg Baye Laye yaa ngi dégg nangoo sonn ci ñoom ndax nit bu ñëwee di jël ci alalam di ko def ci équipe il faut que ñu wane ko di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram di ko wax ne Mor gars yi ñu ngi sa ginnaaw te man mi nga xamante ni Issa danseur am na lu ma koy préparel voilà te loolu il faut que ñu sargal ko wane ko wan ne nit ku baax la ndax Mor dangaa baax gën tey ji mënoon nga li nga am nga toog ci mais boo demee ba génnee ASC bu toll noonu di Baye Laye nga jàppale leen kon tey ji ñun dañ lay tiitaroo xale yi di ko tiitaroo mama ku mel ni Mama Touré di ko tiitaroo ak équipe am di ko tiitaroo kon tey ji ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci télé yi il faut que ñu taxaw wax ko di wax sama xarit Ibou Cissé mi nga xamante ne moom it damaa ñawal moo ñaw lii lépp waaw mooy borom Colobane moom lu mu ñawul baaxul di ko ñaanal di wax tamit ki nga xamante ne mooy Pata moom it danga lépp lu nga xamante ne mooy jàkka yi nekk fii da ciy jàpp su demee bitim réew di ci jàpp di leen dimbali ki ci xamante ne mooy sama xarit Mamadou Mayram nga xamante ne ñoo foowandoo mu nekk ba Europe tey jii problème bu ma am da koy def facilement dig na ma oto nag
te xam naa ne dina indi oto bi. yee Issa loolu lay neex oto. waaw wala waaw te ku ne xamante nag moom du mayram caara mi yaa ngi moom yéen a dëkk ca Baye Laay damaa bëgg nga teg ko loxo nag. mooy temps de ndax nag sama jigéen la war a xam de. waaw dalay xam. Modou Mayram ndax nit ku baax la. daf ma war a xam. waaw boo ko Baye Laay tamit. ki nga wax léegi nu mu tuddati. waaw borom Baye Laay Mor waaw Mor tamit dafa war a xam bandi géwél. waaw parce que nag tubaar fa kàlla kuy dund kenn xam la boo dee kenn du la jooy. te nag Mor taar kàlla li Issa wax léegi rek ngeen bëgg ko jàpp ko jàppale ko parce que ki la jàppale bëggul nga dee. oto bi moom na la leer na bis bu ñëwee. Issa bu amee oto man damay yéeg. waaw par force laay yéeg Issa. waaw ca kaw la sama doom ji dara jomb la waaw nga baax gën. macha allah xam sa bopp xam sa valeur. xam yow yaay kan. dara jomb la barki Cheikhul Abdoul Karim te nag gis nga oto boobu day ñëw ba leneen lu dépassé oto sax day ñëw parce que yërëm sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm te lépp loo liggéey jox nga ko sa yaay sa moroomu artistes yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci milieu bi lan nga leen di wax waaw sama moroomu artistes yi nekk ci milieu bi li ma leen wax bëri na mbala bëriwul ndax nit boo nekkee ci métier di ci liggéey xamal ne doom day màgg te doom nawle la waajur tamit nawle la dëgg la mooy li ma waxoon sama émission bu njëkk ba rek du ma ci bàyyiwaat di ci teggiwaat sama baaraam liggéey yàlla moom mooy joxe dëgg la du man damaa nekk seenu waali damay am par force du damaa nekk seenu Youssou Ndour damay am par force dëgg la gis nga li nga nit ki li mu war a am ala kulli alin yàlla dala koy jox kon liggéey ba na sell set yaa ngi dégg bu ci parax bu ci yàkkamti dara surtout loolu man duma dem seenu jàmb naan la kaay ma feccal la de déedéet su la neexee yow mi nga xam ne yaay jeune talent yaa ngi doog a fël nga dem defi ko na la nit ñi xam man sama fu mais li ma yàlla jox man doyloo ma ko man dinaa ko maintien ndeysaan loolu sax mooy tax yaa ngi dégg bëgg nit bëgg la moo ko gën waaw te ne ci xef yi ne ci xol bi da ko gën voilà ndax man damay gis artistes yoo xamante ne du ma leen nawloo dëgg la ndax su ma demee ci yow ne la kaay ma tourner le clip mbala kaay ma feccal la yaa ngi dégg loolu rafetul mbala nga gis sa nawle artiste nit soxla ko di ko fay xaalis nga ñëw woo ko téléphone ne ko pourtant kii ngay jël de war nga maa jël man yaa ngi dégg déjà poids ba wàccee nga ko kon kii danaan ñii dañuy xëccoo mais ñi war a baax ñu ngi baax ba tey ndax tey ji boo toogee sa pegg lii sa wërsëg di nga ko am gis nga nag boo xëccee ba xëcc wërsëgu jàmbur da ngay am problème yaa ngi dégg ñun artistes yi dañoo war a xoolaat suñu bopp dem di jàngi xam-xam bu ñu demee jàngi xam-xam mën ko partager te bu ñuy yàkkamti te Sénégal dama bëgg ñu jàppale artistes yi ndax aar mooy doxal réew te aar bu manqué ci réew problème day am ñun ñooy bégal nit ñi ñun ñooy fekk nit ñi feebar nit ñi am problème ñu bégal leen man am na koo xamante ne dafa tëdd këram feebar na ma Issa sa clip laay seetaan léegi-léegi damaa kontaan loolu acte bu rafet la dafa am ñoo xamante ne tey ji dañ leen war di dooleel moo tax jigéen ñi mu ci góor ñi da ngeen am fulla day metti nag dina metti ndax aar boo ci nekkee muñ kat dëgg moo fa mën a nekk voilà ndax sa soxna bu taxawee ku ci mel ne aaw buuru këram yaa ngi dégg ulay yaa ngi dégg ajaa di yaayam baax gën riis ñu nangoo muñ móodu du ma ko fàtte yaa ngi dégg boo ci amee jabar du bu mën a tenir da lay toog xaar la mais boo gëmul sa bopp rek da ngay dugg ci yenn yoo war a dugg si loo doonul njulleem waaw doo ma sa doon salbeem waaw te aar dafa nekk loo xam ne dañ koy jàng waaw kii taasu da ko war a jàng kii woy da ko war a jàng kii fecc da ko war a jàng très bien parce que donc mën nga taasu mu nekk ci sa don mais xoolal ki la dàq taasu nga topp ko voilà ki la dàq taasu nga koy déglu ki la dàq taasu nga xam ni kii lii da koo man nga koy topp mu mel ni sama taaw bi yaay bi Anta Guewel moom rek laay topp waaw moom kese laay topp parce que dafa ma leer ne fàtti lan lu mu wax lu ci jaaraat te saa su ne nag mooy li may wax jinne moom ma koy di kon tubaar fakkaat la ñi mën nañu nangul ne dañoo mën ñi mënul nañu nangul ñi mën ne dañoo mën ba pare dem seen ginnaaw jàngi ji ok gis nga loolu da ngay gis koo xamante ne dafa leer ne Issa dafa mën donc Issa mi moo ko war a jàngal mais du nangu Issa jàngal voilà te Issa yàllaa ko jiital ndax nag ki nga xamante ne yàlla moom moo ko jiital ne kii lii lay am kii lee lay am kenn mënu ci dara far force da koy am mais tey boo gisee ne Issa mi kat lii mu mën du ma ko nangul da ngay sonn sa xol jeex
te doo ci mën dara ndax nag bur yàlla mooy dogal te ku ci nekk bind na sa destin fi nga xamante ne fa ngay jaar fi nga xamante ne moom nga war a lekk li nga xamante ne fa ngay yàpp yàlla na yéex mais yàlla nañu fekk ci lu rafet yàlla na yéex mais yàlla nañu fekk ci li nga xamante ne moom moo gën ci ñun parce que àdduna yàggul parce que tey boo xoolee benn Issa boo xamante ne mu ngi nekkoon ci kermesse yi di feej tey nga dem ba gis benn Issa boo xam ne international la nga namm ko est-ce que Issa ñi ko doon may ay 100 francs diem ak di ko may ay 500 lu Issa mënti doon tey dem ba yore otoom di aj ay vitre est-ce que bu leen rombee dina aj vitre ba moment bi sax ñooñ doon ma may 100 francs di ma may 200 maa ngi leen di dimbali ok ndax tey ji dimbali boo xamee ci secret discret lay nekk yoon sax loolu ndax nit ki doo dimbali nit ki dimbalee ko ci anam boo xamante ni ñëpp koy xam ndax ku nekk rek day bëgg sama téléphone bi nag mu ngi toj ñëpp ñu ngi may woo naan ma Issa nañ ibbi téléphone bi mu dugg. ñu ubbi téléphone bi mu dugg waaw ñu ngi wax loolu. kon waa Rési ubbi leen téléphone parce que nit ñi dañoo bëgg a waxtaan ak Issa mu ngi toj de waaw waa Gambie waa Mbour ñoom ñëpp ñuy wax naan dañoo bëgg a dugg. te Issa montant international li ma wax léegi waa Gambie. waaw ma dem ba Gambia di nuyu Seri Abou Diallo. oui ami moom nga xamante ne taarikaala moom Gambie. ndax nag macha allah borom kaara. fi mu nekk nii mu ngi naan ma décembre bi sax dama bëgg nga ñëw Gambie gratuite ñu def visite. gars yi pare leen maa ngi Gambie décembre bi maa ngi Gambia. kon boog waa Rési mën ngeen ubbi téléphone bi parce que Issa mboqam yëpp ñu ngi koy woo di ko envoyé ay message nañ ko dañoo bëgg a dugg pour waxtaan ak moom Issa nga nekk nit boo xamante ne nii mooy li ma la wax léegi international nga te nit day xam boppam nit day xam ki mu doon bara ñoo woo wax la ko rawatina nga xam yow yaay kan xam ki nga doon ndax nag macha allah xam ki nga doon moo waral lii nga juddoo ci milieu yaroo ci milieu màggee ci milieu kenn mësul dégg Issa ci lenn dul liggéeyam secours famem gëm boppam parce que tey bi ma naan la ñi nga doon fekkee ay kermesse ku mel ni boss animatrice la daf lay sentir da la bëgg ku baax boss bëgg ñëpp la bëgg ñëpp ba pare problème bu nit am mu taxaw barki Serigne Fall kooku moom fekk mu yëkkati jox ma yëkkati alalam teral ma visa àjjana dina ko am daa baax visa àjjana da koy am waaw dafa baax changé chaque jour que jëfee boos kanam bi nga gisoon ci moom ngay gisaat ci moom parce que nag Olof Njaay dane ku fàttali la fal lu ne li la folli day yoon te amuñu ñu lu dul aar lu ñu mel aar moo ñu ko def lu ñu am aar moo ñu ko def maanaam aar dafa saf ci suñu yaram parce que dañ ko judduwaale du loo xamante ne dañoo ñëw bëgg ko mooy comme ni nga def da nga ko sentir parce que Issa fecckat bi sax moom miy fecc bu sentirul li muy fecc seetaankat bi du ko sentir taasukat bi taasu bu sentirul li muy taasu ki koy seetaan mënu ko sentir mooy waykat bi rek waaw mooy waykat bi parce que Issa tey gëm na ne li ma sol dafa rafet kon bu génnee ñëpp duñuy xam ne Issa li mu sol dafa rafet donc Issa sol na lu rafet mais bu gisul boppam ci lu rafet loolu kenn du xam ne Issa li mu sol rafet na comprendre nga parce que yow maanaam yow yaa jëkk a sentir li nga doon yow yaa jëkk a sentir li nga bëgg waaw kon nag tubaar fakkaat la nga nekk ci loo xamante ne nii mooy li may wax saa su ne ndax nit ñi waajur dafa garaaw waajur dafa bokk ci li nga xamante ne day dimbali doom waajur dafa bokk ci li nga xamante ne day soutenir doom parce que tey Issa yaa ngi yore sa benn 5000 francs bàyyi lépp ñoo jox ko sa yaay wala nga yore benn téeméer bàyyi lépp jox ko sa yaay ak sa maam ci lan lay gën a conseil loo xamante ne chaque jour boo toogee ba dara drapé sax di nga ko xalaat ne lii kat sama yaay waxoon na ma ko naa ci bàyyi dara ak sama maam bi ma yar waaw yow xam nga tey jii am na loo xam ne yàlla moo la koy mooñaale boo bëggee bon sax doo bon lay dëgg la ndax am na famille yoo xam ne boo ci juddoo boo bonee sax da ngay jékki retourné waat baax ndax moom bon moom kenn mënu see échec yàlla mooy am yërëm la rek bañ la cee jaarloo mais tey jii man famille bi ma juddoo famille boobu noonu tey jii ku ci bon rek dañ lay xoolaat ndax sama maam tey jii am na loo xam ne doon na ko ci dëkk ba yaa ngi dégg tey bu demee ba sama maa Abibou Diaw fi ñu tuddee waaw jàkkay Abibou Diaw sama maam kooku sama maam la ñoom ñaar ñëpp samay maam la tey jàkka jooju suñu kër la waroon nekk sama maam Abibou Diaw wax ne nañ ko bàyyi jàkka ji nekk foofu tey sama maam jël foofu noonu ibbi fa alxuraan nit ñi dafa jàngale te doo fay waaw kon tey ji famille yooyu boo ci juddoo boo nekkul ku baax rek moo tax parents saa yi artistes yi dañ may xool naan kii dafa bëri tiitar dafa bëri affaire wane woog nangam sangam ndax tey jii bu ñëwee naan day jàppale ay taalibe te moom yorul yaa ngi dégg damay dégg retour yëpp mais du ma noo commenté lu ma yàlla moo ñaaleel la tey damay jël boo am na tubaab boo xam ne de bu ñëw fii bu siy liggéey day jooy ndax nee na taalibe yi waruñu mel nii satala
matelas lépp la ñuy jënd di ko def te pourtant awma kenn koo xam ne dama ciy jàppale sama alalu bopp laay jël di ci def yaa ngi dégg mbala ma bind ay lettre joxe ñi ni jàpp ci yooyu noonu du man sama mën-mën yàlla famille bi mu la moo ñaaleel moo tax ngay def loolu ndax doone man artiste laa rek du ma def point de vue boo xamante ne ñit ñi dañuy gis ne man mii kat damaa war a jaamu yàlla ndax artiste waruñu ko dëkkal tey jii fenn foo xamante dafa bon ndax artiste tey jii moom moo war a wane bon exemple ñi ni gis ko di ci dox tey jii nii man ay xale sama néeg boo fa ñëwee nii ay xara fa fréquenté ñoo fay fréquenté ba fees fa dell ñi ni sax dañ naan ma kii lan la bëgg ci xale yi xale yi laay nekkal ñoom laay parensaay di lido ñoom parensaay ku mer ma woo la neexal la parensaay bu may dem sax voilà parensaay bu may dem sax dama leen yóbbu ñu watu lépp maanaam sama xol moom moo leen bëgg ndax man xale bu ma la gisee rek dama lay estime fët da ngay teg ne kii kat sax day bëgg a nangu sama doom mais yàlla moo booleeg ñoom man it ma nangu ko moo tax tey jii suñu amee problème sax damay ñëw naxtaan mbala ma woo la wax la lii ba xam sa problème faj ko voilà nit moom boo bokkee ci benn famille il faut que nga góorgóorlu ba famille boobu noonu nga mën cee ñu mën a am ndam ci yow. kon mën naa ni Issa moom mënul bon. parce que li nga xamante ne moom mooy deret. waaw dafa fort. oui waaw deret dafa fort. waaw ndax doom ndayam te ba koy nàmpal da koy xool. ndeysaan waaw ma lay wax léegi nii rek te macha allah. fi nga juddoo. ak fi nga bokk. faaw nga nekk nit. parce que nit yombul nite moom moo jafe. mën nga nekk nit te doo nite. mais fàttalilaan da nga nite. parce que li nga def ku nite rek moom moo ko mën. li nga wax tamit ku nite rek moom moo ko mën a wax. tubaab fakkaat la Issa ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ñi la bëgg. ak ñi nga xamante ne Issa rek la ñuy toog ak ñi nga xamante ne fu Issa nekk. ñu fekk ko fa. buñ toogee journée dégguñu Issa sax. du ñu nekk. waa ñi la bëgg. lan nga leen di wax. waaw ñi ma bëgg moom chaque jour. man ci boppam dañ may am motivation boo xam ne dañ ma koy def ndax ñoom tey jii nit bu la bëggee bëgg bu sincère ndax bëgg léegi daf ma xaw a jaaxal ndax nit day wan ne la bëgg naa la suba mu wan la beneen jikko mais am na ñoo xamante ne tey jii fa ñu nekkoon ba tey ñu ngi fa dëgg la lan mooy àndu nawle gis sa nit ànd ak moom te du intérêt ànd ak moom bu amee naqar nga taxaw bu amee bànneex nga taxaw kenn doo xaar fu ñu koy yàqee mais tey loolu amati na non maanaam Sénégal moo jaxasoo bi mooy que ne ñoom pour ñoom léegi ànd jëwante mbala yàq
bi day ñëw de. waaw télé bi day ñëw télé bi day ñëw topp ko. waaw kon ñi nga xamante ne ñooñu doon seetaan ñu ngi leen di bégee di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. macha allah fa tubarika di leen wax beneen jeudi beneen invitation beneen artiste ay ca Issa dama di borom ASC Baye Laye bi. waaw bokk jëm jàppee nga xam ne lépp dëgg la. waaw Mor Seye di la wax ne la big up góorgóorlu yàlla baax na coupe bi day ñëw ñu teg ko sa loxo. bu ñu paree nag ma décoré la. sargal la macha allah sargal ko. bu neexee yàlla mu ñëw mu ñàkk a ñëw dem koy sargal ndax nit ku baax la nit ku baax moom faaw ñu wane ko waaw di kontaan ñëpp ci bu baax a baax a baax mayo bee ngi ne xale yi sol naa ko waaw ñoom Mama Touré ñoom ñëpp kontaan ngeen mu ngi nii laa bëgg moo tax ñu jox la mayo bi ne la Issa il faut nga sol ko beneen jeudi beneen émission beneen artiste ak gi fan yi yëpp ne dama seddal defuma bongo yi indiwuma sabar yi indiwuma tama yi mais émission bi damay xëcc table bi tegee ko nële xale yi sàcc baara mbay def ceebu jën Issa yow sax da ngay ñëw waaw boobu sabar bi damay day wàcc baara mbay lañ koy def géwél bu siluise tamit day ñëw wool ma ko fii day dañuy sàcc baara mbay def ceebu jën génne dangañ indi fecc yooyu nga xamante ne démb la parce que man damaa bëgg ku mën a fecc damaa bëgg ku mën a fecc te danga koo man macha allah man damaa war a dindi taabal bi sax daal di fecc kii wuy ay waay wuy non damay ñëw waaw damay bàyyi ba nga invité géwél bu siluise waaw ñu daal di ñëw def sabar yi waaw def la ñu neex fekk sama plateau bi ci biir pare ñu dëbb kër gi waaw lii da ngay def xanaa kii bi woot amuloon am na appel kay am na appel de pour ak may kii rek naan dañoo bëgg